actualité ci semaine bi xëy na sax ci weekend bi la ñuy wax bokk na ci ay kàddu yoo xam ne njiitum réew président Macky Sall yëkkati na ko mi ngi koy yëkkati nag ci forum bi nga xam ne moo doon am forum sur la paix bi doon am ci Paris ci diwaan bu France ay kàddu yoo xam ne mi ngi ko jëmale ci situation réew mi la ñuy wax ndax nee na kenn mënu ko xoxatal ndax nag bu fekkente ne ma doon nekk ci l'opposition amutoon kàttan gi sax tiitutoon rawatina jamono ji nga xam ne mu ngi kàttan gi doole ji kenn mënu ko xoxatal donte sax bëggul di teg ñenn ñi lu leen metti. waaw jërëjëf Birame ma lay jaajëfal ci question bu am solo boobu nga xam ne da nga cee dugg Birame président Macky Sall dañ ko jox loo xam ne dama jàpp da koo xamul parce que moom mooy njiitu mbooleem koo xamante ne Sénégal fi nga fekk baax mooy seen kilifa muy kilifa diine muy kilifa aada ñëpp président Macky Sall moo leen yilif mu neex nit ñi ak mu naqari ko loolu la yàlla dogal mais dama yaakaar ne moom dafa nekk njiit lu xamut boppam wala xamut li mu responsabilité maanaam li mu yor dayo bi da koo xamul parce que jàpp naa ne tey su la yàlla dimbalee nga laajandoo sa ak say moroom lu toll ne am réew yëkkati ko teg ko ci sa loxo dama jàpp ne war nga xalaat leneen lu dul jaayante ay doole parce que dama yaakaar ne Sénégal fi mu toll jaayante doole wax dëgg yàlla nit ñi weesu nan ko nit ñi fi mu toll mooy di fexe di xeex démocratie nan lay saxe ci Sénégal nan lay saxe ci réew mi nan lay amee ay bànqaas ci réew mi te loolu dañ ko doon xeex temps président Abdoulaye Wade moom mu bokkoon ci combat boobu jaar fépp bépp problème bu nit di jànkonteel na ko jamonoy président Abdoulaye Wade tey ñu jàppoon ne tey bu ñu ñëwee ba ci nguuru Macky Sall problème yooyu moom suñ ginnaaw lay féete mais dootu nekk suñ kanam mais président Macky Sall bu ma ko dee xool ba mu yàgg damay jàpp ne moom amul xalaat wala amul ay conseil wala boog ay conseil baaxuñu parce que dama jàpp ne tey même ay ndawam ay nitam ay ak njabootam suñ ko doon attaqué dama yaakaar dafa war a dal dafa leen war a dalal ni mu leen dalale mooy mën na leen wax sama njaboot la ñoom lu ñu def baax na man li ma war mooy aar leen ci bépp problème boo xam ne dafa jëm si ci ñoom man ma fexee défendre loola ba du yegg si seen kaw fas yéene dem di liggéey di indi di leen jox fas yéene di fexe lu bégal ak njabootam man loolu laa jàpp ne président Macky Sall loolu lay def Birame. est-ce que ko nangul xoolal ko analyse ko ci beneen angle bu wute ak li nga wax bu fekkente ne jamono ji yéen ak ñu mel ne yéen li gën a fës ci réew mi mooy ay kàddu yoo xam bu ñu koy dégg fitna moom ngeen yëkkati dégg nañ ko ci xëy na danañ ci ñëw ci nu mu gën a yaatu ci biir waxtaan wi moo xam leader yi nekk ci opposition bi la Ousmane Sonko la Khalifa Sall la wala Barthélémy Dias la ku nekk saa su ne di wax da ngay jàpp ne fitna la fay yëkkati est-ce que kon du yoon moon leen ne fitna boobu moom am na ay possibilité pour contrecarrer ko donte ko defu ko non déedéet Birane parce que yow di Birane jamono yi ñu jàppe président Khalifa Ababacar Sall di suma leader di leader bu yaru bu dal boo xamante ni xam na lan mooy non xam discours bi changé na actuellement bokk na ci ñi nga xam ne tey ñu mat a roy lañ ci réew parce que moom xam na lan mooy responsabilité réew ak ni mu toll ak dayo bi du ci communication boo xamante ne nii tey day yee fitna du ci xalaatam du boo toogee moom lu mu lay digal déedéet moom dal rek loolu la soxla mais dina maanaam réewam nag jaral na ko bakkanam kàddoom it su xasee ba wàcc jaral na ko bakkanam lu ko dal ñaar rek fonk ko kàddu moo ko teg te fi ne politique bu Sénégal yàq nañ ko yàqu boo xam ne tey boo fonkee kàddu rek c'est parce que dootoo dem sero nga li ngay wax kay mooy loo wax tey bu subaa soppeekul bu ginnaaw subaa soppeekul ñoom parce que loolu la ñu màndal Sénégalais yi loolu la ñu gëmloo Sénégalais yi ba fi ne Sénégalais yi yépp jàpp nañ ne loolu kese mooy politique. président Macky Sall politicien la chef de parti la parti APR moom moo ko jiitee comme ni ko Barthélémy Dias nekkee wala boog Ousmane Sonko nekkee bu fekkee ñoom seen i kàddu mooy di yëkkati di jaay président Macky Sall comme que ni dinañ jàmmarloo ak yow est-ce que moom it du yoon mu wax loolu comme chef de parti. waaw est-ce que donte sax am na casquette président de la République. non Birame il faut it ñu bàyyi xel ci ne président Barthélémy Dias président Khalifa Ababacar Sall président Ousmane Sonko ñoom dafa am lu ñuy xeex ay opposants lañ opposant chaque jour bu fekkente ne nii président bi dafa def naka sudul noonu ñoom lii seen warugar mooy ñu exploiter loolu pour mën a convaincre Sénégalais yi loolu mooy seen position fi ne non pas non déglu ma tuuti ñu non mais tamit naka sudul noonu li nga ne def président daf ko def déglu ma tuuti Birane dama lay relancer rek xamal na leen naka sudul noonu si nga wax yéen a ko jàppee noonu rek mais xëy na demeewul d'accord mais soo ma dégloo rek dinañ mën a waxtaan parce que ñoom gisaguma lenn loo xam ne dañoo tëb def ko te Macky Sall deful
xam nga problème amoon na fi le 23 mars ba la ñëw jàll. 3 mars bu Ousmane Sonko bi problème boobu pour fi mu yegg mënoon na fa bañ a yegg su fekkoon Macky Sall njiit li nga xamante ne moom lañ ko jox mate na ko. beneen bi ci des. loolu moo ci yoonu Macky Sall non may ma tuuti rek xam nga tey su fekkee da nga am njaboot saa boo xamante ne nii tey yow yaa yore doole ji moom wax na ko nee na maa yore doole ji ba ma ko yoru sax dama amoon fit léegi nag waxuma laak bi ma yoree doole ji yor police yor gendarme yor ànd. non waxu ay police gendarmerie loolu la parce que doole. xam nga loolu Macky Sall buy am doole lan moo ko koy may. lan moo ko koy may loolu la yaakaar. mais yéen ñi nekk dans mbay taxawal mais yéen ñi nekk dans l'opposition à chaque fois yéen a ngi wan nit ñi da ngeen a am doole. contrairement ak moom mi nga xam ne mi ngi ci pouvoir bu ko neexee. mën na am doole joo xam ne ute na ak doole réew mi xanaa. ñun li ñuy bàkkoo lenn la mooy sénégalais yi gëm seen bopp sénégalais yi nga xam ne pare nañ pour Sénégal sensé sénégalais yi nga xam ne bëgg nañu tey suñu wanee ginnaaw tey ëllëg seenu njaboot dinañ nekk ci Sénégal goo xamante ne ni tey Sénégal googu ku fi ñëw soo delloo da ngay bëgg sa réew mel ni Sénégal ñooñu ñun patriotes yooyu nit ñooñu ñoom la ñuy bàkkoo ñoom la ñuy wane ne ñoo ñi ngi ànd ak ñun ñi ngi dégg sunu message bi ñu leen di envoyé pas Macky Sall nag Macky Sall dafa am message bu mu jàllale woon ci Sénégal ñëpp gëm ko mais loolu tey boo dee xool président Macky Sall da nga koy mujj yëram man nag léeg-léeg damay dem ba mu yàgg sax ma ne est-ce que Macky Sall am na ay bokk wala am na ay conseil parce que tey bu fekkee tey da nga am conseil yu baax waruñu la digal loo xam ne dañ ko doon xeex démb maanaam tey nga wàccu dara tey suba nga wannaat ko dafa araamaloon 3e mandat ay nitam ñi ngi ko koy daganalal même bu waxee ak bu waxul te dañoo wax naar bu ndaw bi lu mu wax ci bu mag ba lu ko déggee donte waxul beneen bi ci des mooy dafa waxoon ne Sénégal amul yoon justice bi normalul day def kumba am ndey kumba amul ndey ñu jàpp ne moom bu ñëwee loolu day sensé dafay jógee président Barthélémy Dias mi tey dama ci ñëw dama ñëw sax léegi nii ci Barthélémy Dias mais Mbaye jàppoon tamit yéen ñi féete ci opposition bi seen discours war na mën a changé bu fekkente ne président Macky Sall day bëgg jàmm te jàmm jooju nekkul ci yéen mënuñu ko am quand même te gis nañ ne discours yi wax dëgg yàlla tàng na trop non xam nga ñun moom ñun à chaque fois da ngeen ni woo nit ñi génn leen fi kenn xamul lan la non Birane ñun ñu nekk ci taxawu Sénégal pas coalition Yewwi mais actuellement coalition Yewwi actuellement mais coalition Yewwi actuellement lu fa jógee mën nañ seet seen loxo ci ngeen bokk may ma tuuti pour nga xam li ma bëgg a wax ñun ñu nekk ci taxawu Sénégal ay militants taxawu Sénégal lañ nga xam ne ay responsables yi taxawu Sénégal lañ dafa am lu ñu màndal loo xam ne moom lañ ñu digal mooy bu leen di yee fitna ci lu mën a xew waaye saa bu xeex seen droit jotee na ngeen taxaw xeex ko ba mat sëkk bu leen nekk benn yaafus boo xam ne chaque jour bu problème amee da ngeen di fas seen i loxo mais li ngeen di dugg na ngeen xam mooy lan bu dee lu intérêt sénégalais yi la na ngeen ci dem ba jeex tàkk mais su fekkee du intérêt sénégalais yi loolu na ngeen taxaw combattre ko bu baax bañ xam ne yéen kat bokk ngeen ci ñi nga xam ne bu ñuy lor sénégalais yi dañuy wane seen position ñun ci loolu la nekk loolu la ñu màndal rawatina dëkk bu sell bi ñu nekk muy Touba nga xam ne tey chaque jour lan ñuy wax nañu bu ngeen di politique di leen bàyyi xel di def loo xam ne day naqari wala mu tàng xolub ki nga xam ne mooy xalifa général de Mouride koo xam ne day digle jàmm di woote jàmm toujours moo tax ñun ñi dëkkee Touba en général ñi nga xam ne dañoo bokk ci taxaw Sénégal chaque jour yenn façon wax yi doo leen ci dégg wax yu mën nañ ko wax yu arrogant yu ngay dégg ak yu ñàkkeer sa yëg yëpp mën nañ ko comme ni ko ñëpp waxee parce que ni ko ñëpp mane parce que am nañ communication bi am nañ xel mi xam nañ lu ñaaw mais fasuñu ko yéenee wax wala ñu du ko def ndax bàyyi nañ xel xalifa général de Mouride bàyyi nañ xel ñi nga xam ne dañuy dégg te nekk ay kilifa mais bàyyi nañ la xel sax yow Birane Fall Birane Diop parce que ñun waruñu mukk di wax loo xam ne boo ko déggee sax sa nopp wa ilaa tey boo nu xoolee ci internet bi sax doonu nangoo déglu Mbaye kon léegi benn Barthélémy Dias bu war a dem wuy ji une convocation ni ñuy wooyee sénégalais yëpp tan moom waral seen leader bokk ci ñi nga xam ne toog nañ autour d'une table ñu def conférence de presse ñoom ñëpp ñu ne population bi nañ génn loolu lu ci yoonu population bi. merci xam nga tey ñun duñu dugg ci xelu président Macky Sall ak xelu sis dugg ci loolu xam nga ci lan lañ mooy ñun nit koo xamante ne da nga ko jël pour bëgg koo nasaxal ci politique te dama la ciy indil ay firnde yoo xamante ni benn sénégalais bu naafequl di nga nangu loolu président Karim Wade dañ ko nasaxal ci politique sànni ko mu dem ba Qatar mënatut a ñëw Sénégal man xam ma lan moo ko taxa bañ a ñëw Sénégal waaye am na lu tax mënut a ñëw Sénégal président Khalifa Ababacar Sall. non may ma tuuti non danga may tuuti rek ma leeral. non may ma tuuti danga ma posé benn question. danga may non xaar yi dama lay leeral tey li tax ñoom
ñoom position boobu ñu koy jël ma leeral la li ko waral mooy tey ku mel ne président Khalifa Ababacar Sall nga xamante ne ñi nga xam ne ñoo ko faloon muy waa Dakar ñoom musuñu taxaw ne Khalifa Sall dafa lekk seen fukk wala dafa lekk seen juróom ñoom dañ ko am lépp lu mën a am rek ñoom dañ cee jaajëfal président Khalifa Ababacar Sall nga xëy ne ko affaire caisse d'avance dafa lekk lii loolu sénégalais bi nga xamante ni am na xel sax ak milieu bi nu ko defee da nga xam ne kii politique kese la leneen raxu ko ñu demaat ba jëmi jamono ñu tëywaat président Ousmane Sonko ci ay viol man du ma dugg ci cadre viol am na viol amul loo xam ne Sénégal da ko war a weesu mooy seetuma li gën a ñaaw nga di ko jëme ci benn doomu aadama boo xam ne non ñi ko tuumaal rek. une sénégalaise comme moom benn ndaw sa jigéen la comme sénégalaise comme ni Ousmane mais dama jàpp ne Adji Sarr sénégalais la. comme sénégalais yépp am na droit bu ñu ko tooñee mu yóbbu mbir mi ci loxoy yoon. d'accord mais tey su fekkonte ne maandu te am na bàyyi rek Adji Sarr ak président Ousmane Sonko tey mbir mi fi mu yegg si tey du fi yegg parce que boobaa Ousmane Sonko su fekkee dafa nekk ci dëgg yàlla moo koy jox dëgg su fekkee Adji Sarr moo nekk ci dëgg yàlla moo koy jox dëgg mais kon day Adji Sarr amul moyen boo xamante ni tey dina fay ay journaliste fay ay animateurs yoo xamante ne non may ma tuuti ba mu yeggal non am na non Birane nangul ne yow métier mi jéppi nangul ne yow métier mi jéppiwu la nangul na yow métier mi jéppiwu la ñi mel ne yow métier mi jéppiwu leen mais am na journaliste yoo xam ne tey man non may ma tuuti rek Birane xam nga dañoo nekk si loo xam ne il faut sénégalais yi dañoo war a comprendre dañoo war a xam actuellement dañu toll jamono joo xam ne daanaka nit néew na nit toog ci plateau di néewul journaliste nangam parce que xam nga lu tax te loolu ñun dañ daan gis ci ay jamono benn journaliste boo xam ne dina dugg ci cadre politique am doon wala boog bari ko wala su fekkee ay politique yi bu toogee ci plateau télévision yi ñun duñu ko xam duñu ko sant ci moom mais léegi da ngay gis journaliste boo xam ne da lay wóor ni kii opposant dëgg la wala mu nekk pouvoir dëggantaan. loolu seen njort la rek. non loolu moo am loolu mooy li am. mu njort la rek non loolu mooy li am. mais amul des preuves tangibles yoo xam ne da ngay teg sa loxo ne journaliste bii loolu mooy li am. njort la rek te ñooñu ci seen jëmmi bopp am na ci seen biir ñoo xam ne man de ñooñu bu ma leen dee xool damay bëgg a doon journaliste parce que ñoom itam ñi ngi respecté seen liggéey ñi ngi def li ñu war a def amuñu lenn lu ñuy dutee pour bëgg xaalis wala ñu bëgg pouvoir wala tara ba tax ñuy nasaxal askan bi loolu moom am na ci journaliste yi. Barthélémy Dias mu war a wuy ji une convocation lan moo ci jar askan wi nañ génn. merci maanaam milieu bi ñu ko defee la bàyyi ba nga xam ne candidature bi jàpp nañ ne le 10 la ñuy valider candidature yi nga ne ko le 10 na nga wuy ji wala le 12 ak le 11 na nga wuy ji. Barthélémy avant 10 xamoon le 10 lay wuy ji. non ndax xam na wala xamul. non xam na ko parce que. non xamul. non Mbaye nag ñun justice doxewul noonu. non xamul non justice def na fi lu ne. mënuñu renvoyer un procès te moom xamul def na fi lu ne. Mbaye def na fi lu ne non def na fi lu ne. dama ne. non def na fi lu ne. mais da ngay am na dossier boo xam ne dañ koo parax 1 2 3 barki démboo Ndiaye am na ñoo xamante ne fii lañ jël ay passeport diplomate def ci li leen neex nga xam ne mooy li gën a mën a delloo gannaaw am réew mais seen mbir dañ koo jël temps lañ ko teg. dañoo jaar procédure bi non loolu président Khalifa Sall bi ni mu li mbalaanum kii laa bi ñu koy jàpp defuñu ko loolu mayuñu ko sax fu mu yekkee nag dañ koo tax en tant que nag patriote bu toll ne président Khalifa Sall liggéeyal Sénégal dañoo jékki-jékki rek taxañee ko dugal ko fañ ko bëgg a dugal. Mbaye dama ne la Barthélémy Dias avant le 10 di ñëw moom il savait que ni le 10 dafa war a wuy ji. non bu ñu defee renvoi de procès moom ak i avocat am. procès déglu ma xam nañ date bi war a wuy ji. procès Barthélémy Dias ban jamono la woon. c'était fay 2011 la xewoon. mais dama lay laaj rek 2011 la amoon Barthélémy Dias dafa toog mairie di liggéey fekkul kenn këram dañ koo fekk biir këram mi ngi mel ni tey ñu jékki-jékki woon Birane nekk fii ay nit fëgg Birane ne ko Birane jógal am na 4x4 bu double cabine bu taxaw fii ci biti mi ngi sëf ay nervi ci yow lañ jëm si waaw Birane est-ce que buy génn day booti loxoom génn te xamul ñii lan moo leen tax a jóg Barthélémy Dias bu ñooñee defoon ne moom problème du am Sénégal naafeq yi nañ ko bàyyi. non may ma tuuti ba ma yegg rek may ma tuuti ma yegg rek naafeq yi nañ ko bàyyi. Macky Sall mii tey nekk président di sunu président ñun ñëpp moo dem kër papaay Barthélémy Dias muy Sampol Dias xamal ko ne ko sa doom deful kenn dara tooñul kenn dañu ko tooñ Barthélémy li mu war a def la def
mooy riposte non boobu moo nekk président boobu moom falu na ba noppi en même temps non may ma tuuti ba noppi mu génne ko ci kaso bi jox ko ndombal tànk lu toll ne député assemblée nationale dégg nga kañ la ko Macky Sall tàmbali di ko ak ñoñam di ko jabali si waat ci yoon non loolu laay wax da nga may tuuti rek non loolu laay wax il faut loolu laay wax xam nga lu tax may wax loolu mooy pour l'instant nii problème mu Barthélémy Dias Sénégal da ko waroon a weesu Sénégal dafa waroon dépasser affaire Barthélémy Dias parce que 2011 ba léegi ci ab dosé loolu waroon nañu koo dépasser. dama bëgg nga xam leen Macky Sall gis-gisam ci procès Barthélémy Dias que moo tooñ wala tooñu loolu jotewul dara ak justice Sénégal parce que Macky Sall du justice wala xam nga li ma la mu bëgg nga xam ne Macky Sall du justice moom il n'est pas un juge wootewul procès xamul luñ ko renvoyé Barthélémy Dias bi ñu ko tëjee kaso kan moo ko may liberté kan moo wax ban may ko liberté président Macky Sall la parce que moo ko génnee ci kaso bi nommé ko député loolu moo am non mais d'accord mais moo ko dugal ci liste bi d'accord mais moo ko dugal ci liste bi su ko bàyyi woon ca kaso ba Barthélémy Dias du doon député. Mbaye jàppoon nañu tamit mbirum Barthélémy Dias wax nañu ko mën a leeral bu fekkente ne jàppante am na. xam nga at dafa dinañ ma eggale bu fekkee jàppante am na un Sénégalais comme ñun ñëpp ñu ne balu fetal moo ko rey mu am na njaboot donte dëdd na mais tamit pour tamit njabootam seen xel mën a génn ci loolu ñu leeral xam ci ko faat kan la néewuñu Barthélémy Dias moom la néewuñu du moom mais ce qui est normal mooy ñu leeral ko xam li xew lan la xanaa. xam nga man lu ma doon conseillé njabootu Ndiaga Diouf mooy ñoom dañoo waroon ñëw lijjanti ji kan moo yabaloon Ndiaga Diouf mairie Barthélémy Dias. mais loolu ça dépend non may ma tuuti rek. xam nga danga ma laaj ci kaa njabootu Ndiaga Diouf ñoom li ñu waroon a lijjanti ji mooy Ndiaga Diouf kan moo ko yabaloon foofu jox ko ay yet ak i ngànnaay ay fetal ak i jaas yi moo attaqué ji ak jàmbur ñoom li ñu waroon a def mooy fexe ba yar seen doom donte mi faatu na yàlla na ko yàlla yërëm parce que ku faatu lu baax lañ war a wax ci moom ba tey duñ wax ci moom am safaan mais dañuy wax ne nit ki boo juree sa doom dañuy def éducation boo xam ne def ko mu am lu muy jomb am lu muy rus a def mais nit doo ko jur fa nga ko war a juree yar ko fa nga ko war a yaree mu entraîné ba am doole am kattan mu nekk koo xam ne rek dañ koy fay naan ko demal attaquel ma diw ñoom ñoo waroon na bañ seen doom def loolu comme seen doom def na loolu lu ko ca fekk moom moo tooñ boppam kenn tooñu ko kenn tooñul ak njabootam. xam nga li yow justice rek moo ko mën a leeral. dama bëgg non comprendre non mais man am naa xel mais loolu ci li xew la mais nag at Sénégal doxewul ci ay xalaat yi ni ku nekk. ah kay dañu déglu ma parce que mbirum dossier Barthélémy Dias ñuy wax ñëpp ku mën a taxaw teg kaamil rek ci ne Barthélémy Dias moo fetal Ndiaga Diouf amul. mais justice moo koy déterminé. justice sax fekkewu ko. mais ci ay non ci ay justice yaakaar na àtte lu mu fekkewul. mais d'accord mais ci ay mais d'accord comme fekk mais bu ñu wax ne fekkewu ko. lim sañ a mais seen xam-xam ci loolu la màcc jëm lim sañ a àtte lu mu fekkewul moo ma may itam ci sama xel ak sama xalaat ma mën a wax sama xalaat. xam nga yow sa xel ak sa xalaat yow lu ci sa mbiru bopp la yow laa intéressé mais li intéressé Sénégalais yi mooy li ñu am comme institution bi la justice mu génnee li résultat final ne mbirum Ndiaga Diouf ñi la demee woon ñëpp xam ko loolu la ñuy xaar rek. non xam nga man li dal sama xel mooy li dal sama xel te nga xam ne moom laa gëm mooy Barthélémy Dias moom pour l'instant nii kenn mënu koo xoqatal wala nga di ko andil benn jafe-jafe ba du am benn élection boo xam ne ci Sénégal du ca bokk beneen bi ci des mooy ñoom def nañu seen i sondage ba wóor leen ne leen Barthélémy Dias moo leen jekku Ndakaaru te ñoom seen dundu nguur gépp may ma tuuti rek seen dundu nguur gépp jàpp nañ ne danañ wóoru ba jeexal te Dakar duñu ko gañe duñu am ko ànd ak ñoom ko gañe loolu mooy seen problème boobu nag moom lañu xëpp président Khalifa Sall moom lañ ñëw ci Barthélémy Dias président Ousmane Sonko sax bokk na ci loolu moo tax ñu koy xeexaan mais yooyu da nga koy def tàppet da nga koy def ragal gis nga ñoom pouvoir bii ñuy xeexe ëllëg dama jàpp ne pouvoir boobu mooy wëlbatikul rek seen i ndigg ñoom parce que loolu mooy dëgg gi parce que boo yoree aw yat jàpp ne yat bi war nga koo dóor kenn bis bu la yat wa rëccee na nga xam ne moom pare nga parce que lu bon danañ la ko def lu ñaaw danañ la ko def parce que léble woo woon lu baax léble woo woon ngor léewlu woon dara yow da nga jël rek pouvoir bi defee ne yow pouvoir bi xeex la xuloo la da nga mas a gis président Macky Sall demul fenn benn meeting nekku fa di waccaacaa wala muy wane ne damaa am fit wala non njiit du doxe noonu xoolal président Senghor bi mu fi nekk da daan woo Sénégalais ci dal non may ma tuuti président non may ma génn dans un discours woo Sénégalais ci dal président Abdou Diouf bi mu fi nekkee daf daan woo Sénégalais yi ci dal
di suuxat démocratie bañu na ko ay jamono dañu jàkk jaay ngi ni ku mën na nga noddu démocratie moo tax non di wax li nga bëgg a wax kenn waxul dara am nga fa dem amu fo démocratie bi ma am man démocratie bi ma am du ñoom ñoo ma ko may man Serigne Touba moo ma ko may man démocratie bi ma am Serigne Touba moo ma ko may parce que non moo am man sama démocratie fi mu nekk laa lay wax ki ma ko may moom laay wax loolu laa am sañ-sañ man du ñoom may démocratie man Ahmadou moom may démocratie duñ dugg foofu mais est-ce que Barthélémy Dias war na wax ne bu weesoo disque mu woo dumatuma wuy waaw parce que kenn du magum jëmm responsable bu toll ne Barthélémy Dias ay nit wóolu ko jiital ko ci dara ñu bàyyi ba jour bi nga xam ne daanaka campagne électorale bi ci lay tàmbali nga di ko convoqué du la wujji lu tax ma koy wujji lu leen neex nan def Barth day campagne yi li ngay wax nii du lu rafet non man loolu laay wax man xam nga dama jàpp ne yow du lu rafet comme bañ demee ba koy dàq ñoom réglé nañ seen calendrier ba xam ne bis bii ñuy convoqué Barthélémy Dias dafa war a nekk ci waajtaayu campagne am ñu xam ne tey loolu mën na ko yàqal mën na yàqal ay ñooñam ñu convoqué heure boobu Barth du dem Barth day campagne pour gagner mairie Dakar pour liggéey Dakar comme na mu nuraw na mu liggéeyee Mermoz Gueye mais fan lañ jëm bu ñu demee ba dañu nekk ci réew moo xam ne benn Sénégalais sañ na taxaw justice woo ko mu ne déw ma non xam nga du question justice de la woo nga ne dem non dem na ñaata yoon la dem ñu àtte ko mais 2011 nga wax di soyit moom la woon ne 2011 ba léegi am na benn convocation bu nu convoqué Barthélémy Dias sa demul Barthélémy Dias dafa dem ñu bëgg koo convoqué ñu ne mbalaanum kiir laay mu bind wax ne nañ ko muri moom moo ko bindal boppam pour bëgg dossier bi leer boobaak léegi lan moo teewoon ñu mën ko leeral defuñu ci dara ba élection mu posé candidat ñu wóor leen da leen di gagné ñu di ko woo ci yoon non man maa xam ne moom bu ñu demee élection da leen di gagné moom waaw ak sama gëm-gëm mais li nga gëm ak yàlla mën na ute quand même non loolu moom yàlla loolu ci loxo yàlla la mais sama gëm-gëm moom xam nga dafa am mbërum laa mu ne woon gëm ma daan laa gëm bi daanu ñëwee daanu na mais li mu gëm loolu la wax man li ma gëm laa wax mais man jàpp naa nag ay responsable politique yoo xam ne ëllëg dañu aspiré nekk ci bopp réew mu jiite ko te bu jiite réew mi xanaa ñaanuñu yàlla justice bi di doxee ni muy doxee ku ñu woo nga ne déw ma ñoom loolu doo ko kilifa quand même doo ko kilifa quand même da nga xam ne président Barthélémy Dias formation socialiste la xam na lan mooy état xam na ni état di doxe xam na droit non wax na lim wax li tax mu wax ko nit kenn du ko nekk di ko jàpp buum ci baatam di ko ñot fu la neex loolu la non ñaata yoon la wujji mi ngi koy doo ko wax parce que li tax mu wax ko ni mbir mi demee la parce que moom dafa nekk candidat ay nit wóolu ko jiital ko ci ab gox mu war a campagne yi ñu réglé seen calendrier ba xam ne bis bii tey ñu koy woo campagne électorale dafa war a ubbi ñu di ko woo pour paralyser li muy def day lànk laa wax Barthélémy Dias dafa war a lànk bañ a wuji am na ci droit parce que tey bu fekkoon dañoo def ba c'est grave dafa war a lànk ci justice moo la woo non xam nga man du man man gëm ma ne justice moo woo Barthélémy Dias kan moo ko woo dama gëm ne ay manipulation la non loolu seen loolu laa gëm parce que tey bu ñu bàyyi woon àttekati Sénégal yi tey bu ñu leen bàyyi woon non may ma tuuti rek àttekati Sénégal yi tey suñu leen bàyyi woon ak seen xam-xam ak seenub liggéey jàpp naa ne man du ñu doxee nii ñuy doxee manipulation moo ci am man dama jàpp ne am na bànqaas réew mi yoo xamante ne nii bu ñu demee ba leen ñàkkal fayda rek ñu ngi jëm ci non si te bokk na ci bànqaas yooyu la justice non Barthélémy Dias ñàkkal leen fayda da leen a fonk parce que xamul dafa fonk leen mooy amul benn convocation bu mas a ñëw te demul wuji ko mais pourtant barki Dembo Ndiaye am na ñu dugg ci biir otoom mu fekk leen fa jàpp leen te mujjul fenn ba léegi xanaa biir oto Barthélémy Dias te mënoon nañu faa dugal lu ne yóbbu na ko fa mu ko war a yóbbu ba léegi wax amu ca su doon keneen na ko def ku bokk ci nguur gi leer na bu yàggee xam nga tey réew mi ñu nekk nii dëgg moo fi war a am mais fen ak tappale wuru fi am ak caaxaan wuru fi am parce que réew moo xamante ne tey kilifa diine yi bokk ci kilifa diine yi gën a sell ñi ngi tëdd ci réew mii liggéey fi liggéey bu ne di ñaan jàmm te jàmm ne duñ ko gis ci yéen mukk saa dégg nga fitna ngeen yee non ñun moom bokkuñu ci ñi yee fitna non parce que li tax mooy xam nga lu tax bokkuñu ci mbay bu leen daw seen responsabilité gis nga coalition Yewwi Askan lu ñu wax yéen da ngeen ci bokk te gis nañ la conférence de presse bi mujjee am bi ñu ne Barthélémy Dias dafa war a wuy ji tous les leaders ñu ñëw ku nekk kàddoom la muy wax mooy askan nañ génn lii warul am ci benn sénégalais bu ñu woo rek nga ne bokkoo leen di bul daw sa responsabilité sénégalais boobu dafa wujjeeti te sénégalais yooyu li ma gis yéene du dem li ma gis la ñu gis dama gis benn citoyen boo xam ne aw askanam ñoo ko wóolu jox ko dara ne ko yow lañ jiital ci lii ñi mu àndal
ñu date ñoom ñu date ba heure boobu moom la war a tàmbali liggéeyam ñu ne ko yow dañ lay woo du dem parce que dafa war a liggéey. malheureusement que seen woote askan wi topp ñu leen ci daanaka si moom le 10 mars bi passé mbedd mi yéen dong lañ fa gis. xam nga li am solo rek li am solo xoolal tey benn sénégalais bu ndaw bi gën a tuuti soo wootee mu wuy si la rek doy na mel na nga sénégalais yëpp a wuy si. non xam nga tey ci diine sax day am loo xam ne bu ko kenn mënee rek yóbbaale na mbooloo. non may ma tuuti rek ba mu yegg. mais faaw nga nangu ne faaw mobilisation gi dama ne am na loo xam ne mobilisation gi woote amul dama ne am na loo xam ne ci diine su ko kenn moom diine su réew parce que liggéeyal sa réew ci jaamu yàlla bokk xeex ba sa gox bii tey am ndox am courant am hôpital bu ñuy fajoo ci jaamu yàlla bokk xam nga lan moo bokkul ci jaamu yàlla lu askan wi bokk nga lekk ko ba noppi di soppi xaalisu réew mi ba noppi ñu bàyyi la nga dem tëdd sa kër kenn woowu la ci yoon. waaw nañu ko de. non déglu non may ma rek dégg nga jël li gën a fort ci adduna bi nga xam mbirum diplomatie nga xam dafa fort. mbay loolu mu ngi ci loxo yoon dañuy xaar après mu. édifié lan moo xew mais dafa yàgg. mais fi ne mbir mi bu doon ci côté président Khalifa Sall wala Ousmane Sonko. mais justice ak doxinam war nañ leen may temps nag. ñu xool ñoom naka lañ ciy doxee. man daal li ma bëgg ñu xam ko mooy. réew mi ñu ne kenn mënu ko génn Macky Sall bu daanu woon moom moo ko mën a génn mais famille mënuñu ko génn. te am na ay rakkam yoo xam ne ak ay magam yoo xam ne mënuñu génn réew mi mu neex ak mu naqari kon li gën mooy comme mi ngi jiite Sénégal tey te nguur du sax kenn ku ci nekk da ngay di bëri man li ko dese ci ñaari at yii mu rafetal man loolu laa doon séntu ci moom. dañuy wéyal waxtaan bi ginnaaw wooteeb Barthélémy Dias léegi ci biir politique beeg coalition yi bi ñu juddoo bi ñu eggee bay déposé liste yeeg yooyu gis nañ ne fu bari ji fa leen déposé woon seen liste dañ ko rejeté donte sax ay recours am na ba nga am barab yoo xam ne jëlaat ngeen ndam li bokkaat ngeen ci course bi ñëpp ne manque d'expérience la manque d'expérience mooy que ne yéen seen xam-xam ci wàllum local des na. waaw xam nga tey état boo xamante ni na ma yàlla jéggal jubut ñamu àndal jubuñu. non may ma tuuti ba mu yeggal rek jubul ñamu àndal jubuñu. lu ne mën na fa am non may ma tuuti ba mu yeggal rek dégg nga lu ne mën na fa am boo ma bëggee wax ne Yewwi Askan Wi ña fa nekk xamuñu sax lañ war a def ci investir seeni liste mu jaar yoon ñu dem déposé ko ci préfet wala su préfecture. xam ko ak ñor ci politique dëgg-dëgg. may ma tuuti ma xal la rek gis nga ñi bokk ci biir Benno Bokk Yaakaar kenn ku ci gën a baaxle ay liste coalition Yewwi Askan Wi amul. mbay pourquoi rejet am noonu. non xam nga lu tax. ñoom dañoo far ci état. ñoo far ci état. ñoom Benno Bokk Yaakaar ñu faral leen. mais ñi ko taayif gii am na benn jigéen boo xam ne ñaari liste la signé bu doon Yewwi Askan Wi la dàq nañ leen bu yàgg ñoom ñëpp la ñuy dàq. xam nga tey ñaari liste yëpp validé na lañ. li ma la doon wax sànq. non may ma tuuti rek bu ñu demee ba suñu Yewwi Askan Wi président Macky Sall ak ñi mu àndal moo la gën a xam ne suñu leen bàyyee seen liste yépp dugg normal te yépp a jaar ci yoon ñoom duñu gagné dara parce que sénégalais yi du cas président Khalifa Sall wala Ousmane Sonko wala Barthélémy Dias sénégalais yi ñoo pare soppi li am ci réew mi lu bon li fi am te lan moo leen koy may mooy opposant bu booloo def bloc ñu xool ne ñii fi nekk kat ñii ñoo booloo muy président Khalifa Sall Barthélémy Dias Ousmane Sonko Moussa Tine extra noonu ñu xam ne ñii kat bëgg nañ Sénégal sensé ba bàyyi nañ seen i gëm-gëm ak seen i bëgg-bëgg bay def lii kon sénégalais yi ñun itam dañuy pare pour jàppale leen ñoom def nañ seen i sondage ba xam ne Yewwi Askan Wi kenn mënu ko téye mooy coalition bi kenn mënut a téye. mbay non may ma tuuti rek. mbay bu ñu demee ci les départements non may ma tuuti rek dégg nga waa xaaral bala ñuy dégg ci. ma la bëgg wax ci département yi. du ay responsable APR ñooy jot liste yi ay préfet ngeen koy jox. waaw préfet yooyu ñoom li ci xew ci rejet yi mën nañu wax. waaw li dal président Bougane Gueye xanaa dama yaakaar ne mën nga cuune si benn liste waaye doo cuune ci yëpp. est-ce que mënu ci cuune. non parce que mu ngi dem moom moom mu ngi soog a soobu ci élection locale. est-ce que xam nga les réalités quand même. Bamba Fall xanaa nag wax dëgg yàlla danga ma nangul ne
Bamba Fall du cuune ci wàllu politique du cuune ci wàllu administration xam na li muy def xanaa moom itam wax dëgg yàlla bu en tant que mandataire gëm sa bopp wax dëgg yàlla balay dem déposer liste dana ko saytu xool li muy déposer lan la dama ne affaire yi ay single yi da cee am single bi nag jëmul ci waa Benno Bokk Yaakaar waaye mi ngi jëm ci opposition bay kenn single la fii Mbàkke yéen kenn defu leen dara dañ leen déposé dans les règles daal kenn defu leen dara. parce que préfet bi fi nekk moom dafa doxal yoon. loolu la rek préfet bi fi nekk nii. et puis fu leen am problème préfet doxalu yoon. non préfet bi fi nekk moo doxal yoon rek. parce que dafa am ñoo xam ne dañoo gëm ne ñoom état leen war di digal ak ñoo xam ne gëmuñu loolu. yéen seen biir sax gëmul leen seen bopp ki leen jiite woon au niveau de Matam doon seen mandataire dafa xëy dawal seen liste lu nekk. waaw xam nga tamit yéen est-ce que yéen ay warante seen biir te xamoo leen ko. xam nga Birame man yaakaar naa ñëw naa ci sa ay émission lu benn ñaar jàpp naa ne man li ma dikkal ci politique ci wàllu xoom su fekkoon du dama gëm sama bopp kon bàyyi naa président Khalifa Sall ak taxawu Sénégal mais dama xam ne man li may xeex ci Sénégal pour sénégalais yi am ko pour man ma am ko président Khalifa Sall moo ma ko mën a jox mais du koom boo xam ne dañ ma koy jox muy dugg sama poos gis naa ñu ma ko mën a joxe man lu du benn du ñaar te dama ne ni fi ñëpp mais nit ki nga xam ne gëmul boppam bokk si yow loo wax mu fottasu wala mu tàccu nan ngay xamee te duggoo ci xolam nan ngay xamee ne kooku gëm na boppam dafa am ñoo xamante ni tey alal da leen a tiitloo lu tuuti mën na leen a jaxase dégg nga mais nit ku gëm boppam nit koo xam ne patriote dëgg nga am na loo xam ne da nga koy jomb da nga koy ruus ndax ëllëg nekk li ba parce que lu Sénégal yàgg-yàgg di nga am sa sët yoo xam ne dinañ leen sa baaya defoon lii wala sa maama defoon lii te jàpp naa ne buñu nettalee say sët jàpp naa ne nga siggi moo gën nga xanaa du ngeen ko bàyyi noonu rek li mu def lu ndaw quand même ay liste yoo xam ne xëy na waroon na ko déposé ci normal mu xëy ñu ne daw naa ak moom xam nga comme ñu dem daal ñu dégg ne mu nga ca Farba Ngom xam nga comme ña fa nekk moom ña nga fa te xam nañ li ñuy def bu baax ñoom yaakaar naa ne mbir mi am na lu mu leen jaral te danañ ca def la war man loolu laa gëm waaw Mbaye léegi nag dañuy ñëw ci au niveau du département waxtaan bi xëy na ñu ngi ko jëmale woon au niveau national jot nañu waxtaan ci département beeg politique beeg fu mu toll waxoon naa sànq na yow yaa ngi bokk ci commission d'investiture départementale bu coalition Yewwi Askan Wi mooy commission bi nga xam ne ñoo doon liggéey ci wàllum candidat yi ci département bu Mbacké nga féete ci coalition Yewwi Askan Wi seen candidat mi ngi nekk Serigne Fallou Mbacké yéen da daa mel ne neexu leen waaw dugg nga fu am solo nag parce que loolu lu am solo la te Sénégalais yi war nañoo xam lan moo waral loolu ñun Serigne Fallou du question Serigne Fallou moo nu naqari wala neexul ah déedéet Serigne Fallou sénégalais la doomu département bi la surtout Serigne Touba la en même temps sunu Serigne la mais politique lañ nekk politique dafa am foo xam ne mbubbum Serigne du fa yegg si parce que politique dafa am lu ko lal dafa am cëslaay suñu ci nekkee ñu ne dañoo am benn bureau départemental boo xamante ne bureau départemental boobu dañ cee am ci biir commission boo xam ne mooy investir liste yi ku bëgg a nekk candidat foofu commission boo xam ne mooy investir candidat yi candidat yi maanaam yéen waa Yewwi Askan Wi teewul ngeen benn commission boo xam ne mooy yéen a war a xool ñi bëgg a nekk candidat au niveau départemental waaw ci parti politique ci parti yi bokk ci coalition bi coalition Yewwi Askan Wi kenn ku ci nekk sa leader ca kaw moo joxe sa numéro coordinateur bi nga xam ne mooy coordonné muy président Abdou Karim Fall leader responsable bu ne muy coordinateur départemental bu ne te nekk si biir départemental bi président Abdou Karim Fall moo la woo téléphone ne la dañoo am jour tel réunion ñoom ñëpp ñu ñëw ñu toog fii ci Mbacké ñu tabax bureau bi lépp ñu installé ko tàmbali di liggéey yaakaar naa am nañ fa lu mat presque ñaari weer yoo xam ne ñu ngi concentré wu ci nan la ñuy def ba bu ñu noppee ci lii ku ko dégg sa xol dana sedd ñu après la ñu dégg ñu ne sëñ Fallou kat génnul ci coalition Yewwi Askan Wi parce que dafa nekkoon allié président Ousmane Sonko ci élection présidentielle ci jot na waaye ba léegi génnagul am na benn membre benn responsable coordinateur départemental bu Pastef ñu koy wax Ahmadou Lo bu Mbacké mu ñëw ñu ne ko Ahmakat yow kon li nga xam ne moom lañ nas ndax yaa ngi koy wax sëñ Fallou
mu ne moom wax na ko sëñ Fallou man toog naa sëñ Fallou toog ñu posé question bii. xanaa réunion boobu ngay wax ñëwuñu woon ñoom. non ñu am na ñoom ñaari yoon lañ fa sëñ ñaari yoon la fa sëñ ñoom ñëpp ñu ngi ñëw waa Pastef moom ñu ngi ñëw. non non waa kër sëñ Fallou yi ñëw. ñoom ñaari yoon lañ fa mas a ñëw ñaari yoon ñettu dégg nga te dama jàpp ne sax ba ñuy ñëw dafa am lu ñu doon xool si daal lu ñu doon gëstu si loolu laa jàpp ndax après comme ñu ngi ci biir débat bi lu bari dina leer ndax dama jàpp ne tey su fekkente ne nii kilifa nga am na ci loo xam ne yaa ko war a respecté bi njëkk mooy da ngay fonk doomu aadama parce que doomu aadama benn tuutu doomu aadama bu nekk dafa am loo xam ne yàlla moo ko def ci jëmmam moom bu ko xamul même bu ko xamalul boppam yàlla def na ko ci ñun nag dañoo bokk ci ñi nga xam ne ay responsable lañ yoo xam ne ñun dañoo xam suñu bopp kenn du nu fekk ñu toog nga dëgg nu jog nu jàll ci loo xam ne teguwul ci yoon mais tey sëñ Fallou bu reconnaître li ñuy def bu ko nangu woon ñëw bu ne candidat la jàpp naa ne ñu bari sax mën nañoo retirer seen candidat ñëw toogo déplacé toog ak ñun kese da koo nangu nangul ñëw seen réunion quand même mooy loolu léegi kenn moo ko investir quand même moom moo investir boppam non mun na investir boppam loolu c'est loolu moo am loolu boo ko waxee askan bi sax dañu posé ay question dama ne la Yewwi Askan bi dafa am lu ñu wax ñoom seen biir dañ ne bu fekkee allié la ci li ma jot laa wax li ma jot nga xam ne moom avant ngay jàll yéen yoroon doo bàyyi ma daane fii balaa ñi doon posé wu pour bëgg doon candidat ñaata la ñu waaw doo bàyyi ba ma daane ci lii ba noppi après ñu doog a dugg foofu parce que lii dafa xaw a am solo da nga wax ne daa war a leer ci bopp dafa war a leer kay ñu xam ne kan moo ko investir quand même ma ne la dañoo waxoon ci biir Yewwi Askan bi ne kenn ku ci nekk fa nga jiitee nga nekk fa maire ca commune booba suñu yeggee ci investir yi yaa fay ne comme ça bu fekkee maire sortant dañ lay bàyyiwaat nga demaat yaay candidat bi bu dee président conseil loolu lañ waxoon muy président conseil départemental ak commune maire quoi bi loolu amee ñu gis waa Pastef am ay candidats à la candidature bi ñu ko amee ñu ne léegi xañ na sëñ Fallou doonu ndax jàpp naa ne ñoom bu ñu yëgoon candidature Serigne Fallou ñoom ci ndigalu président Ousmane Sonko ñoom dama jàpp ne kon du ñu war a taxaw ne ñoom kenn candidat la ciy doon. ñoom sëñ Cheikh Thioro lañ tànnal. dama ne même déggoo li ma wax li wax dafa am solo de dama ne la ñoom jàpp naa ne bu ñu yëgoon candidature ne Serigne Fallou candidat lay doon wala ñu am benn déggoo ak président Ousmane Sonko ci ne leen président sëñ Fallou moom la ñuy jiital dama jàpp ne war nañoo respecter président Ousmane Sonko ba boobaa kon duñu doon candidat wala duñu fësal seen candidature su boobaa ñun am nañu droit ñun fësal suñu ay candidature donte du jàll parce que ñun suñu warteef mooy lépp lu ñuy laaj lépp lu ñuy joxe ñu tàll suñu loxo ne bëgg nañ su fekkente ne démocratie xañ nañu ko su boobaa dañuy muñ xam ne loolu mooy yoon politique it noonu la mais li ñu ñaawlu mooy nga investir sa bopp jéggi ñu jàll ca kaw ñu valider la ci lu amul benn consensus lii moo am li ma la wax nii moo am bi ñu ñëwee woo nañ ñu pour ñu andi suñu ay liste dama bëggoon a comprendre xam mbay ci biir commission bi ñaata nit ñoo tàlloon seen loxo 8 candidats lañu après ngeen mujjee tànn kan 8 candidats yi mënuñu tànn kenn parce que bi ñu demee waxtaan consensus amul dañoo bi parce que Yewwi Askan dañu wax ne bu ngeen dégguwul fenn bu leen watee ngeen aj ko ci kaw na ngeen ko aj ci kaw suñu ñëwee 8 candidats yi demoon na ci kaw dañoo dem ci kaw ok ginnaaw bi lañ dégg ñu ne sëñ Fallou dem na wala dinañ candidature kon de may ma tuuti rek kon conférence de leader xaw na noo manqué de respect tuuti wala sax bu baax mais sëñ Fallou liñ koy jame mooy ñun ay nawleem lañ ñun ñoo war a combattre pour mu am ndam ba noppi moom itam mu xeeb no na mu ta toog ak ñun dégg nañ ñu ne ci seen réunion amoon na ay représentants sëñ Fallou Mbacké quoi qu'on puisse dire sëñ Mbacké Diaw ñoo na fa ñëwaat fa ñaari yoon laa la wax de nee naa la sëriñ Fallou ñaari yoon la fa yeble loolu laa la wax n'est-ce pas ñaari yoon la fa yeble sëñ Mbacké sama xarit la li ma lay wax nii moom du ko mim ñaari yoon la fa ñëw bi ñu ko nee sëñ Fallou candidat la ne li mu wax te am na ci droit parce que bu la nit niwul candidat la amul droit déclarer candidature moom daf ne sëñ bi du candidat non waxul ne du candidat da ne yóbbantewuma candidature am kon amuma droit wax ne candidat la bi mu dikkaatee deuxième fois bi ñu waxaat ko répété waat ko
parce que ñun ay mag lañ xam nañ lu bari même buñ ko tuddul dinañ am luñ ñaaw ñort wala luñ xalaat. Mbaye man je pense que ni loolu bu mu xew yéen waroon a mere Sëñ Fallou quoi ñi ngeen war a mere mooy seen leader la conférence des leaders bi nga xam ni nga ko waxee sànq ñoo nekk ci kaw ñoom ngeen waroon dem. non Sëñ Fallou mais waru leen a mere Sëñ Fallou parce que man nañu deful dara. Birane Sëñ Fallou merewuñ ko ci li ñu validé candidature merewuñ ko ci li mu investir boppam yóbbu parce que nit su amee doole ña mu àndal ñoo ko may liñ ko meree mooy ñun ñàkk a nawloo gi munu ñàkk a nawloo donte ab sëriñ la ci politique lañ nekk ñàkk a nawloo googu nga xam ne jomb na wala rus naa déplacé wu ñëw fekk suñu fanu toog te ñu nekk mbooloo nga xam ne ëllëg bu ñu ko investir mu jiitu ñun ñoo war a combattre lu ñu man ak lu ñu mënul pour mu gagner ñun loolu la ñuy xeex li ñuy xeex mooy loolu du question Sëñ Fallou la ñuy xeex du lim jiite liste bi la ñuy xeex mais dafa am ay manque de respect yoo xamante ne dafa am si biir ay nawle yu war a ànd pour liggéey. léegi loolu bi mu xewee donte Sëñ Fallou ni ñu ko waxee sànq yéen investir leen ko mi ngi jóge ca kaw ndax yéen wax ngeen ak ñi nga xam ñoo nekk ca kaw xamal leen li ngeen def du yoon. mbooleem ñi nga xam ne ñoo bokk ci coalition Yewwi Askan Wi ci département bu Mbacké bépp ñi nga xamante ne ay coordinateur départemental ku nekk déggante naa sa leader ak sa leader yi sax kenn ku ci nekk lañ la wax xam nga ko parce que tey su fekkee ay kilifa dañoo bokk signé dara kenn ku ci nekk ñu ne boo jiitee fii bu ñu demee yow la ñu waxaat am na ci loo xam ne bu ñu ci yeggee ñoom dañuy mal placé pour di ci wax mu neex la ak mu naqari la kon foofu moom ñoom xañ na am na loolu ñoom mënuñu ko xeex mais ñun ñi mu dal suñ kaw xam nga mbir mi du président Ousmane Sonko président Khalifa Sall mbir mi ñun la c'est au niveau du département merci local la léegi comme ñun ñoo war a xeex noonu li nga xamante ne tey jàpp nañ ne bu ñu demee dañuy nasaxal jàpp nañ ne su amee dootuñu ñu jox cëru politique ñun dañuy xeex suñu ay droit parce que Sëñ Fallou ci Yewwi Askan bi la nekk te moom mënuñu génne ci Yewwi Askan bi ñun mënuñu ko génne ci Yewwi Askan bi kon àndu nawlante lañ war a àndu responsabilité kenn ku ci nekk xam ne am nga ko ci moom lañ war a ànd. Mbaye est-ce que ñàkkoo leen combat bi. waaw xam nga ñàkk combat moom àggaguñ ci. xam nga jour bi ni ñàkk combat bi. mooy jour bi nga xamante ni ñu ngi joxe résultat yi. bon non may ma tuuti rek non may ma dama lay laaj damaa ñëwoon seen. xam nga da nga ma wax ne ma ñàkk ngeen. waaw xaaral ma wax li tax ma wax laa la bëgg a wax. damaa ñëwoon ci seen conférence de presse bi nga xam ne def ngeen ko. yéen coalition bi yéen a toogoon au niveau de la permanence bu Pastef. waaw maa fa woon. mu mel ne wax ci combat bi muy démarré yéen ak ñu bari yéen a ko bokkoon. tey da ngeen ci wét quand même yéen dong yéen a ci nekk mën nañu wax loolu. moo tax ma ne est-ce que ñàkkoo leen avance ba léegi may wax ak yow nii. ba léegi ma lay wax ak nii yow nii dimanche passé lañ mujj a réunion. xanaa yéen war a taxaw Sénégal rek la Mbaye. non may ma tuuti ma yegal. non dama lay expliquer. ñun xam nañ ne presque jamono ji coalition bi ñu ci nekkoon ñëpp dem nañu àndi ak Serigne Fallou ci li mu bëgg. loolu ay détails la xoolal. non du ay détails ñun ay dañu fekkee tey. Pastef kenn ëpp leen doole. xam nga sa émission bi en direct la. moo tax ma lay wax li nga xam ne moom laa gis. am na ñu koy seetaan. waaw. am na xaj na ñu bokk ci mbir moomu xaj na ñu ngi toog di ko seetaan. moom man dama la bëgg a waxal ne la Pastef dafa am ñaari bànqaas dafa am départemental am communal. waaw Pastef ki nga xam ne moo nekkoon seen coordinateur communal dafa bokkoon ci combat. sëñ Cheikh. dem na dikk. sëñ Cheikh la waaw Cheikh Thioro génn na ci bokkatul ci xeex dem na dikk bokkatul ci combat bi. waaw mais est-ce que mennum sëñ Cheikh Thioro mën nañoo influencer wala mu détourné ñu ci ñun pas-pas. non may ma tuuti rek non may ma tuuti rek pas-pas bu ñu gëm wala ci lu ñu nekk parce que Cheikh Thioro responsable parti la ci kilifay partem la bokk mais bokkul ci suñu kilifay parti Cheikh Thioro man ci politique la ma fekk munu ma mu bu dul waxtaan ba déggoo ci mel ni. non mais Cheikh Thioro ngeen waxoon mooy seen candidat n'est-ce pas yow yaa ngi non toogoon d'accord xam nga la toogoon xam nga lu taxoon ñu ne mooy sunu candidat du Cheikh Thioro moom moo nekk sunu candidat am tànk rek ñun ñoo ko choisir rek ñun Yewwi Askan Wi tànn ko dafa fekk ne dañoo tànn benn xam nga ñun Yewwi Askan Wi dañuy respecté charte bu mu mën a jël dañu tànn benn candidat bu ñuy wax Serigne Fallou te mbokk ci biir Pastef wala boobu mu nekk allié Pastef ñu jàpp ne tey bu benn taxawu Sénégal ne candidat la Yewwi Askan Wi fépp yépp daal dina ko yow lañ samp ñu nga nekk sunu candidat jàpp nañ ne ñi nekk ci biti danañ jàpp ne dañoo am benn problème ak président Ousmane Sonko wala Pastef dégg nga ñun loolu lañ doon wax ne comme candidat bi dafa bokk ci allié Pastef yi te moom moo nekk candidat bokk ci seen biir kon du ñu jëlewaat candidat feneen donte gars yi nekkoon candidat bari na nan jëlewaat candidat bi ci biir Pastef Cheikh Thioro ne moom day
day dëggal candidature am ñu ne ko comme da ngay dëggal sa candidature kon kay candidature bi comme Pastef la woon génnul Pastef kon ñun ñëpp d'accord nañ nekk sa ginnaaw. mu génnaat ca. mu dem ba mu yàgg mu génnaat ca loolu affaire gor la nit moom mooy nit xoolal. nga jàpp ne gorewul. non loolu laa jàpp parce que boo nekkee ak sa moroomi gor su ngeen àndee di liggéey ci mbir soo demee ba nga xamante ne jël nga beneen yoon war a sensé bala nga def déclaration war nga convoqué waat réunion sa nawle yooyee ngeen bokk toog tàmbal. kon bi mu ñuy wax ne. non bi mu ñuy wax dafa ànd ak Ousmane Sonko dafa ànd ak. xam nga laaj xam nga yëgu leen ko woon. xam nga ma laaj waaw loolu ci laa nekk. da nga ma laaj ma bëgg la leeral. parce que comme fii moom siiwal la tudd. waaw dafa war a siiwal wala mu war a leer léegi bi nga xam ne loolu am na moom li mu waroon bi mu ñëwee mu convoqué ñu réunion ñun responsable yëpp ñu bokk toog mu ne kat yoon bii laa jëloon moo nekkoon sama pas-pas ak sama gëm-gëm mais dem naa jaale ji ci li mu wax ne daa jaale ji woon dem naa jaale ji sama leader kat ci li ko dal ci yoonu Casamance am bi ma demee kat wax na ma ne ma combat boobu bu ci continuer génn ci bu dee ci sama parti nga nekk ci man ngay xeexal génn ci ba mu ñëwee bala mu def déclaration waroon nañoo woo waxtaan ak ñun nga man kat damaa jot digal sama kilifa nee na ma lii ak lii woowu leen amul kenn ku ci xamoon dara lu dul ci média bi nga ko déggee loolu du ànd nawle loolu du respect loolu du patriote boole ci gis nga patriote wax ko ci làmmiñ gëm ko moo gën wax ko ci làmmiñ di ko jëfe moo gën parce que noo may ma tuuti rek may ma tuuti jàppoon naa ne sëñ Cheikh yow xam nga noonu mu doxee bettu leen quand même non man bett xam nga lu tax non man bett na ma xam nga déglu ma wax lu tax bettu leen conférence de presse bu ngeen mujjee def ci permanence bi maa nga fa woon waaw sëñ Cheikh Thioro avant moo ñëw rek xanaa ko am xel di xaar war nga mën a xam ne changement de tournée war na am à tout moment waaw xam nga lu tax yow fekke nga ko non xam nga lu tax man li tax mu bett ma xëy na sax yéen avant moo toog ci table bi rek lu nekk ngeen def avant moo gën ci image rek lu nekk ngeen def man la ñu fekk li tax mu bett ma man laay wax la ñu fekk man li tax mu bett ma man waxuma la xew ca permanence ba ah mais fekke nga ko non waxuma la xew ca réunion ba man waxuma loolu xam nga lu tax mu bett ma man Cheikh laa xam bu demee nan quand même Cheikh danoo bokk fenn fu ñu dëkk dégg nga ma yar ko man ak moom ñu xamante bu baax ma xam gëm-gëmam ak pas-pasam ak yéeneem ma xam ne tey bu defee lii man dana ma bett ndax man Cheikh ma doon xam. mais gëm-gëmam mu ngi fi ba tey. non am na loolu boo ko defee. wax na ko de xam nga tax am na loolu Birane am na loolu boo ko defee. mais bi muy def déclaration non am na loolu boo ko defee man nga toog ci Birane Fall ci siiwal nga wax ne yow patriote nga wala am nga gëm-gëm mais sénégalais yi la xam dañuy naan kii amul gëm-gëm. mbay bi muy def déclaration ne dafay soutenir la candidature de Sëñ Fallou Mbacké. dafa am lu mu wax mu ne ñoom les patriotes que waa Pastef le projet doonul un conseil départemental mais seen projet mooy ànd ak Ousmane Sonko ba mu dem palais kon est-ce que amul droit tamit noonu mu taxaw woon mu soppi doxalin xam ne dëgg-dëgg moom projet am doon président conseil départemental. xam nga li nga may wax nii képp ku nekk si parti te xam teg si parti ba na muy doxee wala nga nekk si ab mouvement doo bàyyi ba jaan weesu nga topp ca wadis gis nga loolu Cheikh di wax li ba ak rafetal la su fekkoon loolu dëgg la si moom du mës a nekk candidat. day toog dégloo président Ousmane Sonko ba mu ne ko defal nekkal candidat mais moom defut loolu moo tëb déclaré candidature am ñi mu àndal jàppale ko ci kon su gëmoon loolu du doon candidat parce que tey coow li am su fekkonte ne ñoom loolu gëm nañu ko dañuy ànd ci ne takk président Ousmane Sonko ne leen jiital leen diw ñu jiital kooka man loolu laa gëm man dama bëgg nit ki lépp lu muy def la ca am pas-pas ak gëm-gëm bu mu dirigé parce que sénégalais yi mën nga leen a nax ci communication mais ci jëf mënu leen ca nax parce que boo jëfee rek ñu xam ne nga man waaw dama nee laa woon sànq combat bi est-ce que ñàkkoo leen ko mais dama jàpp ne jamono ji combat bi yéen wéet ngeen ci ndaxte presque coalition bi yéen ci des di kaas. waaw loolu te yéen mbay yéen. loolu laa la bëggoon a loolu laa la bëggoon a wax politiquement pesé wu leen lu bari ci dëkk bi. non may ma xam nañ leen yow yaa fa nekk ak Baye Modou Kane keneen xamul fa keneen taxaw Sénégal ñu ngay dégg di. non te am na seen nit ñu féete au niveau de Mbacké ba pare ñoom fa ngeen jaar ak ñoom fi ñu jaar bokkul. non may ma tuuti ma may ma tuuti mbay yéen tekkiwu leen jarab ba ngeen nekk fii. maa ngi nuyu sax sama gaay yooyu nga xam ne ñu ngi Mbàkke ñoom Birane Fall ak ñoom Xaadim ak ñoom fu ñu nekk xam nga waxal nañ ñoom ànd nañ ak candidat du Sëñ Fall waxaale ko ñu xam ko tuuti ma leeral da nga wax da nga wax ne doonu wéet ci xeex bi pour l'instant ñu ngi ci 9 partis yoo xamante ni ci 9 partis am la da ngeen koy wax nii rek ñan la xam nga du ma fi nekkee di lim day yàgg mbay mais mën naa laa limal ne la PRP bu Déthié Fall mi ngi ci noonu ñi ngay wax kenn xamu leen mbay non loolu nga wax
ici au niveau du département xam nga tey ñooñu seen tur la ñu dégg ci kaw rek mais seen représentation fii nii wax dëgg yàlla ñu am dayoo lañ nag ci dëkk bi ñu am mbooloo lañ ci dëkk bi ma leeral na ne barki démboo Njaay seen leader Massamba Diop organisé mbooloo moo xamante ne nii boo demoon foofa da ngay mujj jommi mbooloo mu bari mu leen di defal ay financement yoo xam ne ay formation yoo xamante ne nii tey ku peesewul dara loolu doo ko def non may ma tuuti yow askan wi mënuñu ko wax tudduñu Pastef non xam nga Pastef parti la yeneen parti la ñun bu ñuy liggéey suñu liggéey non pas la ëpp doole faaw nga nangu la mbay du ma ko mës a nangu mbay Pastef xam nga non ëpp ñu doole xam nga lu tax du ma ko mës a nangu xam nga communication ki ko mane di ko def ak ki ko mënewul ki ko mane rek la ñuy dégg en général da ngeen a mënul communication ah kay yow foo ma xamee ci lan nga ma xamee man kay maa dem ba mu yàgg ma ne tekk benn diir mais bu dee ci télévision yi ak rajo yi defante ci moom kenn daquma ko wax dafa yomb mais defante sax xam nga wax dafa xam nga defante quand même bu ko defante xam nga solo ñun Pastef mbir mi du defante mbay quand même du sunu ennemi dafa ne mbir mi du defante Pastef du sunu ennemi xam nga Pastef du seen ennemi non may matu Pastef sunu lan la seen allié la sunu allié la boo xam ne sunu nawle la boo xam ne man dama leen di soutenir actuellement àndatu leen dama leen di jàppale ba léegi ñi nga ànd non may ma tuuti boo ko tuddoon coalition de non yow nga génn ngeen ci coalition non waxuñu la dañoo génn ci coalition loolu leen def ñun dañuy nekk si biir di xeex li ñuy xeex mbay mënoo nekk ci kër di am nañ ci droit nekk ci kër di xeex kay mënoo nekk ci kër di xeex borom kër gi non borom kër gi yoonum nekk ñun ci département bi lañ nekk di xeex lu bon li ci département dama ne non ñun yow xanaa ne woo seen coordonnateur départemental mooy Abdou Karim Fall lan nga wax sànq non président Abdou Karim Fall moom gàcce nga la ma kooku sax da nga ko tudd te man mais est-ce que moom candidature Sëñ Fall contesté na ko non may ma tuuti da nga dugg sax ci non xam nga dama bëgg comme émission bi siiwal la dama bëgg xoolal mbay comme émission bi siiwal la déglu ma non da nga may may man maay laaj ne da nga may déglu ma laaj la da ngaa laaj ma war la tontu da nga may déglu da ngaa laaj ma war la tontu déglu ma wax la rek da ngaa laaj ma war la tontu bi dama ne dama bëgg donc bàyyi ma tontu la ba noppi xam nga dama bëgg nag damay bañ askan bi ñuy seetaan ñu réer quand même duñu xam comprendre non moom laa bëgg a leeral moo tax ma bañ nga tëb li ma nekk pour yóbbu ma beneen niveau non nekk ñu fi rek di sant Abdou Karim Fall nag loolu xanaa non pas sant ñu sant ñu ko de fan lan la merci beaucoup dafa am solo dafa nekk responsable boo xam ne moom mooy seen candidat mairie de Mbacké mooy sunu candidat mairie de Mbacké Yewwi Askan bi yëpp nag ànd ak moom nekk si ginnaaw parce que li tax mooy dafa bëgg Yewwi Askan bi am ndam moo tax lépp lu mu man lépp loo xam ne xam na ko mi ngi koy def ci ginnaaw Yewwi Askan bi su fekkoon président Serigne Fallou mel na ne moom kon problème du am ci Yewwi Askan bi te parce que boo gisee lii coow li lépp am dafa melut ne moom li mu war a def lépp def na ko xam na ne politique amul xeebe politique amul wàññi ma sàmba wala ma demba ñépp ñooy am est-ce que benn xob da nga ko war a xeeb ci campagne te raw gàddu la tey ndax xob bi Sëñ Fallu tey waroon a gañee tey su fekkee man maa ko yor te wateelu ma ko est-ce que dina gañe kon dañu wax ne politique bul xeeb ma sàmba bul xeeb ma demba ñun nag département bi en tant que taxawu Sénégal moom li muy liggéey xam na ko li muy def xam na ko commune yëpp non may ma non commune yëpp am na ca ay responsable ay kilifa yoo xam ne ñu ngi liggéey seen liggéey ma man cee tudd ay communes yu bari demal Sadio dégg nga ki nu fa nekkal boo demee liggéey ba muy liggéey mënu ma la ko wax yàlla seere na ko boo demee ngay gii xaar tuuti ba nekk boo demee ngay gii soo fa demee ki bokk taxawu Sénégal nga xam liggéey bu rëy la fay liggéey ànd ko Baye Aliou Guèye pour l'instant nii moo nekk candidat ngay parce que bi mu demee ba affaire bi lëj fii la dem def liste parallèle am ànd ko ay mouvement fi ne moom lañu jiital moo nekk candidat ngay ci turu taxawu Sénégal su gañee ku ca man dara su gañee tey kan moo ci man dara taxawu Sénégal fekkoon nekkul di liggéey est-ce que dina mën a am loolu taxawu Sénégal nekkul di wax sama liggéey lii la wala lii ñun dañuy dem ci askan wi liggéey dañ koy gis donte ba waxul dañ koy gis quand même mais yéen gisuñu leen sax sur le terrain quand même ñun ñu ngi ci dëkk bi di dem fu nekk ci ndaje politique yi def lépp nag non mbay lépp loo xam ne ndaje mi yow ñun ak yow xam nga dama laa gëjee woo sunu ay réunion parce que dama pertoon sa numéro te xam te gëj nañoo gisee pour man sax nekkoon ci dëkk bi yow war nga xam ne ndaje bu ma mas a am da nga daan ñëw wala waaw booba mais dañu waxtaan rek ndaje bu ma mas a am xam nga da nga daan ñëw booba moo tax ma la mobilisation bu ma mas a am xam nga da ngay ñëw mais lan moo tax tey ma gëj laa woo mooy demoon nga ba mu yàgg mooy jamono yi nekkee bennoo nga xam ne dama am sa numéro dama la daan woo ndaje bu nu am dama lay woo parce que nag dafa am heure boo xam ne damay woo ñëpp am heure boo xam ne du ma woo ñëpp damay woo ñii bàyyi ñii mbay waaw Sénégal du parti ndax ndaw de ci Sénégal dama ne ndax nag gëntu woon a yomb lu leer nag laa lay wax dama ne mbay ndax gënul woon a yomb yéen ngeen défendre candidature bu Serigne Fallou Mbacké donc ndaxte moom mi ngi nekk un président sortant bu ñu fàttali ne Serigne Fallou Mbacké moom moo nekk président conseil départemental bu Mbacké ànd ak moom mu défendre bilan
def campagne ko moo gën a yomb ngeen teg candidat bu bees. sama programme ci Yewwi Askan Wi maam li ma ci naroon su ma la ko waxoon sax da ngay tiit. micro bi. dégg nga su ma la ko waxoon sax da ngay tiit. parce que li waral loolu mooy man dama pare woon sacrifier sama bopp ngir Yewwi Askan Wi. ak lu mu laaj. parce que li tax mooy man dama bëggoon Yewwi Askan Wi gagné ci mbooleem gox-goxaat yi nekk ci biir Sénégal parce que man dama am ku may combattre muy Benno Bokk Yaakaar man ñoom laay combattre ci côté bu ne dégg nga doonte xaj na mën naa cee néew doole mais nag am naa ay pexe dëkk bi Touba nag am naa fi famille am naa fi ay bokk. comme ñëpp waaye nag yombut ngay politique sa mbokk yëpp ànd ak yow wala boog ñu nekk sa ginnaaw di la jàppale. doo ma tontu ci li ma la laaj sëñ bi. est-ce que man nag loolu yàlla daf ma ko defal may ma tuuti rek. ànd nag moom defal bilan bu ñu doon yomb man nag loolu yàlla daf ma ko defal. yàlla daf ma defal mbooloo mi ma am. xamal sa bopp rek nag. non man li ma yàlla defal sañ naa ko wax n'est-ce pas. waxuma keneen de sama bopp laay wax. dama ne man loolu yàlla daf ma ko defal ñi ma xam samay bokk samay xarit ñoom bëgguñu lu dul ne siiwee ma gis ma ci ab liste lu ñu mën ñu def ko ci liste bu pour mu jàll. loolu ku amul nit ñi amoo. mbooloo am na ñeneen ñu am loolu bay te d'accord non loolu man sama bopp laa wax sama bopp. mais xam nañu sa bopp ngay wax quand même mais dama ne la li ma la laaj dama bëgg nga tontu ma ci est-ce que àndoon ak sëñ Fallou Mbacké mu défendre son bilan. ci campagne am est-ce que sëñ Fallou bëgg na ñu ànd ak. bëgg na woogee. kon du jaar ci yoon bi mu jaar su ko bëggoon du jaar ci yoon boobu amoon na lu gën a yomboon fuuf li gën a yomboon dafa bari trop. même bi mu defee sax. bi mu investir boppam ba noppi sax mënoon na déplacé wu ñëw fekk si nu ñu toog mu xamal ni yéen kat sama njaboot ngeen lii am nag am na ba noppi waaye maa ngi leen di tàllal loxo ginnaaw ba ngeen jàppee ne dama leen a tooñ kat maa ngi leen di jéggalu tàllal leen loxo pour ñu ànd liggéey parce que nit boo fexee ba xolam tàng wala nga jàpp ne yow yaa def lu tax xolam tàng waroo am diis wala ak rëyu dem tàllal ko loxo ne ko kat lii ak lii nii la demee maa ngi jéggulu ci lii parce que nit ku dul juum nag amut ak koo mën a doon bu ñum demee nga fexe jege ñoo ñee waxtaan ak ñoom soo waxtaanee ak ñoom mën na am nga wax leen loo xam ne dana delloo si seen xel bu boobaa ngeen ànd man di jàpp naa ànd bi moo gën ndax nag ñun soxlawuñ pour l'instant parce que amuñu benn intérêt pour l'instant moom moo am intérêt parce que moom moo bëgg a gagner te boo bëggee gañe ba am ñooy xeeb am ñooy jàppale am ñooy bàyyi yaa ngi def erreur dégg nga. bu ko tuddee xeeb mbay. 9 partis non may ma tuuti 9 partis boo ko xeebee. mais 9 partis yi da nga koy wax nii rek da nga koy wax nii mais ñun xam nañ ne coalition Yewwi Askan Wi ci département bu Mbacké ba Pastef waxee génn na ci la ngeen tënkoon. yéen ban Pastef moo génn. Pastef. non ban Pastef. Pastef bépp. non. non ñun fi lañ nekk xam nañ li xew mbay. Pastef bu Mbacké Ahmadou Lo moo fa nekk. waaw fii sëñ Cheikh Thioro moo fi nekk. waaw ñoom ñaar ñëpp xanaa soutenir nañ candidature sëñ Fall loolu leer nañu. est-ce que sëñ Cheikh Thioro moom nit ñëpp. non moomul nit ñi mais. est-ce que gëm-gëmam mooy gëm-gëmu gaa yi. dama ne. non Cheikh Thioro boppam la ama daa jiite mais parti doxewul non daa jiite non akay. non parti doxewul akay local am nga sañ-sañu bu sa leader jëmee nee sax te enragé wu la nga jëm nee te du tax nga bàyyi ko ci local lañ nekk nekkuñu élection présidentielle nekkuñu élection législative gox ak goxaat la fii du Khalifa Sall moo fi xam dara wala Ousmane Sonko moo fi xam dara ñun ñoo fi xam dara parce que ñun ñoo fi nekk ki fii liggéey ñun lay liggéeyal parce que ñun ñooy département bi dégg nga ñun bu ñu investir ñun ñoo war a fexe nu ñu jegee askan bi pour ñu di leen taf leen ci suñu bopp pour ñu mën a gañ loolu mooy patriote loolu mooy politique loolu mooy nit ku ñeme njaboot mooy nit koo xamante ne tey boo juumee ba noppi nangu ne juum nga. léegi Mbaye yéen ci biir coalition bi yéen a ngi ci ba tey wax nga ko sànq mais da ngeen di wéyal xeex bi. waaw xeex bi lan la mooy lan kan ngeen di combattre jamono jii. waaw loolu comme yow yaa ngi fi journaliste nga du ñàkk di nga ci xam dara. mais wax ñu xam. non xam nga it am na ci loo xam ne. suñu doon journaliste moo tax ma laaj la xeex bi lan la. am na ci loo xam ne tey ñun li nu nas ak fi nu jëm ak li ñu programmé wax dëgg yàlla ak gund nag ci wax ko ci. kan ngeen di xeexal sëñ Fall. non pas sëñ Fallu sax. dama nekk sëñ Fall dama ne ñun. xam ngeen candidature sëñ Fallu ngeen ne xeex. non ñun xeexuñu ak sëñ Fallu parce que jotewuñu ak sëñ Fallu. moom ngeen di xeexal kay ndax lu leen métti mooy ko teg en tout cas daal am nañu programme
am nañ feuille de route boo xam ne ci la ñuy jaar. feuille de route ngir xeex sëñ Fallou Mbaye. loolu xel mën na ko nangu tamit. non may ma tuuti rek li ngay wax nii kenn xamul lan la tamit. non may ma tuuti dama la wax lu leer dama bëgg nga déglu ma bu baax. xam nga leen moo mën a am. non may ma tuuti ma yeggal xanaa bëggoo fii siiw affaire bi leer dama ne la ñun laa wax ñun parti yooyu nga xam ne nee nga duñu dara wa ilaa ñooñee tey def li ñu def jàpp nañ ne ñun duñu dara ñun am nañ programme ma waxal la ko am nañ feuille de route am nañ fu ñu war a jaar am nañ lu ñu war a def suñu ca yeggee yow journaliste nga di nga ko xam sa ay morom danañ ko xam département bi dina ko xam waxuma la département ba Sénégal dina ko xam. Mbaye man xam nga lan laa mën a xam. soit ànd ngeen ak sëñ Fallou Mbacké wala àndu leen ak moom ngeen bàyyi ko dem ànd ak keneen waaye àndu leen ak sëñ Fallou àndu leen ak keneen loolu la xel mënul nangu. xam nga lu tax mooy tey da nga waxoon léegi ci biir ne dafa am ñoo xam ne dañoo gëmul seen bopp. parce que ñun. non xaaral parce que ñun. waxuma ngeen gëmul boppam d'accord parce que ñun waaw d'accord waaw parce que ñun liste conseil bi nga xamee ñun ñoo ngi investir bay def quota yi di installé sëñ Fallou woote yónnee na ndaw bu ñëw ne sëñ Fallou nee na ñi bëgg a doon conseil na ñu fekk si ko. kon kay war na leen non may ma tuuti xam nga yow li nga wax xam nga Birane il faut ñu dégloonte pour mu leer ki ñëw wax na loolu ñu ne ko waaw góor. yéen a ngi ci liste ba. non baal ma leeral la ñu ne ko waaw góor jaajëf wax nga lu rafet def nga li nga war a def mais sëñ Fallou fii ñu nekk nii nga xamante ni ñun déglu suñu bopp dañu fi teg boobu léegi ñu liggéey li ñuy liggéey sëñ Fallou mënut a ñëw fekk suñu fii wax ak ñun itam même buñ dugg ca liste ya parce que liste de dara doon conseil doonte baax na palmarès politique la mais am na lu ñu ko gën a mooy pas-pas ak gëm-gëm am na ñoo xam ne ndomba tànk yitteel na leen am na ñoo xam ne yitteelu leen am ñoo xam ne yóbbuwu leen fenn maanaam li ñu gëm ñàkk ko sax tey li ñu gëm moo leen gënal am ko ba noppi liñ gëm réer leen comprendre nga bu baax nit ak moroomam ñi ngi rawantee ci gëm-gëm dama la wax léegi ci biir wax ne la wax yomb na lool communication yomb na lool mais def lu Sénégalais yi teg bët mu wóor na la yow da ngaa dëggu ci li nga nekk moo yombul communication dafa yomb trop te convaincre na ku ne koomul xel voilà. mais dama ne léegi yow xam leer na la ne am nañu bokk yu taxaw Sénégal nekk ci département bi nekk ci liste sëñ Fallou. citeel ma ci kenn. dama ne leer na la. déet leeruma kay. non seen gars yi nekk Mbacke ñu ngi ci liste bi. non leeruma leeruma man boo ma waxee daal ne ma ñi nekk Mbacke ñi ngi ci municipal comme liste. Abdou Karim Fall liste Abdou Karim Fall ma gëm. waaw parce que ñoom amuñu ak problème ñun amuñu ak problème président Abdou Karim Fall. waaw Mbaye yow taxaw Sénégal mënuñu ko wax te suñu xel dem ci parti socialiste jamono ji boo doon bu fekkoonte ne dañu la jox nga war a noté parti socialiste li fi Senghor bàyyoon ak tey jii loolu leen di may. waaw pour l'instant nii parti socialiste ci Sénégal ba tey ñoom ñu ngi dundal lañu war a dundal ñoom parce que it man ànduma ak ñoom xamatuma ci lu bari. mais yéen mënuñu leen gën a socialiste yi. waaw d'accord moo tax may waxee foofu. d'accord ci département bi ba léegi sax man maa yor seen communication. ndax demaataguñ congrès parce que nee nañ dañoo dàq gars yi waaye ñun booleeguñ ñu dàq ba waaye ñun ñoo dàq suñu bopp pour l'instant pour ànd ak président Khalifa Sall. dégg nga ba fi may waxee département bi man maa yor seen communication commune bi bokk commune Touba man maa yor seen communication ba fii may waxee yoon parce que demuñu congrès gisul ma lu ko dindi. kon de ça man sa gars yi ci bokk yaa ngi déggante ak ñoom. ñoom ñëpp ñu ngi Lamine Gueye barki dem lañu gisante sëñ Ndiagne Mbaye léegi ñu faral di gisante ak ñeneen ak ñeneen. ana seen coordinateur la non ñoo ñëpp ñu ngi gisante. sama xarit Morane Gueye mi ngi fi doon jàmbaar may itam ma ñëwantu ko trop parce que fi mu dem muy benn bokk yaakaar dañoo xamul kan mooy Morane ak yéene bi mu am ci Mbàkke ñu bëgg ko sacrifier mais Morane moo war a bañ. parce que Morane kilifa la ñu bëgg yàq ci sacrifice yi dem ñu bëgg a yàgg. non Morane xam nga nit la koo xam ne du xëccoo Morane nit la koo xam ne du xëccoo lu ko xëccoo may du ko am nit la ku tey nit la ku dal nit la ku nangoo liggéey xam nga bokkatuñ fu ñu féete mi ngi féete ci PS bi Tanor génne woon président Khalifa Sall ci lu dul yoon waaye teewut nit ki boo ko xamee nga seedeel ko lii jikkoom lu ko xëccooy may du ko am lu ko dàgg sante may du ko am te bu politique amee attan naa jël alalam ba mu jeex def ko ci nit ki booy seede da ngay seede ci moom li nga xam ñun dañoo ànd politique tip bi bàyyi ba xaw faal ba tey kon xam naa ko bu baax
moo tax boo naan taxaw Sénégal amul doole ci département bi daf may jaaxal. waaw dama laaj dama tontu ci li ma la laaj. boo doon noté parti socialiste ginnaaw Senghor ak tey loo koy may. mbooloo mépp a ngi ci président Khalifa Sall. mbooloo mi nga wax de. mbooloo mépp a ngi ci. comme ñan la. xam nga tey bala nga ko woon nga fi yow xam tey parti socialiste bala nga woon koo xam tey. élection présidentielle am Khalifa Ababacar Sall bokk ci man li may wax làmbatuuma ko waxuma waxet. mbooloo mi ñan la. xam nga parti socialiste 138 coordination la ci Sénégal. loolu du ay caaxaan moo tax bu ma déggee gars yi def naan ay def ay massification def lii parti socialiste ak taxaw Sénégal dañoo def loolu ba weesu ko. parti socialiste dafay jiitu quand même loolu. mën nañu ko xam ne non mais boo taxawalul sax ay bànqaas ba mu dëgër lu yëngu mën leen a waddal. mais dama ne boo gisee militant non boo gisee li tax ñu yaatu ci réew mi mooy que dañu fi njëkk ñëpp quand même. wala boo gisee tournée militant bu ne yomb na ba mu des tournée militant socialiste gis nga li ma lay wax nii lu leer la bay mun nga bàyyi ko xel militant bu ne bu parti bu ne mën nga koo di tourner en général ba mu des bu parti socialiste même bu ñu doon dundee am ndox sax jaral na leen ñu toog seen parti parce que ay valeur ay gëm-gëm li ma la wax mooy li am su dee politique kenn ku leen ko dàq amul seeni ay nit doo leen dégg mukk ñu nekk di wax bu jëf jotee nag danañ jóg jëf ba sénégalais yi xam ne jëf. lan mooy problème bi tey. ah lan mooy problème bi. non xam nga tey yow li nga war a analyser rek xam nga président Khalifa Sall bokkugul élection présidentielle li ko tee bokk xam nga ko man xam naa ko kon loolu du jëruñu ci débat mais da ngay xool président Khalifa Ababacar Sall candidat yëpp PDS ak ñëpp ñi ngi Dakar fees ko dell amul benn élection bu am Dakar ak li ko wër Khalifa Sall bokku ca te gañewu ko daañu na bu mu bokk te gañewu ko rek amul bu mu mas a bokk daf ko gañe kon kooku boo naan ma taxawu Sénégal amuñu doole. boobu nag mi ngi ci biir parti socialiste tamit. non boobu génn na boobu génn na nii Khalifa Sall bi muy taxawu Dakar bi muy def taxawu Dakar boobu nekkul ci parti socialiste dafa génn yaakaar naa boo fàttali comme Mimi Touré ñoom ak ñoo ñëpp ci leen Macky Sall dàqee te mi ngi ko jëkk a gagné ci président Abdoulaye Wade kon kooku wax dëgg yàlla politique du wax politique jëf la politique da ngay dem ci askan bi convaincre leen ba nu ànd ak yow su watee jotee ñoom ñépp ñu jóg dem wateel la ki war a fal nit nekkul si terrain bi di wax ma nga toog këram di liir ñii laaj réew mi kan moo ci yooyoo jox ko kàttan soo bis ba jotee mu joxe. xëy na li des ci waxtu bu bëriwut mais dama bëgg ñu aborder benn point rek gis nañ ne réew mi ni muy doxee mooy gox boo dem ña fa nekk ñooy tànn ñi nga xam ne ñoo koy jiite. Touba nag am na spécialité mooy que ne ki fii nekk sëriñ bi moo koy tànn am na ko fi nekkoon muy le maire Abdou Lahad Ka donte moom lañu tànnaat pour mu jiite liste bi waaye tey soo defee taxaw seetlu 2014 ak tey jii moom loo koy wax. waaw jërëjëf li nga dugg sax man dafa bokk ci li ma gën a amal solo ndax man Touba laa am. man ginnaaw ba ma jógee sunu dëkk ba tey diggante Mbàkke ak Touba weesu ma ko dinaan man Mbàkke gaawaan laa juddoo dégg nga donte am naa dëkk mais man gaawaan la non man kay bawal laa 100% yow foofu nga dëkk dégg nga mais Touba lañ am Touba mooy dëkk bi nga xam ne tey dafa waroon a rafet ku fi dugg soxol féex mais Touba ñu jéggal ma ci kàddu yi mooy dëkk bi nga xamante ni moo gën a salte ëpp naa def mbay. kay xam nga lu tax xam nga non il faut it bu nu bëggee bu nu nekkee si ab dëkk ñuy wax dëgg gi pour nit ñi xam ni Touba dafa aajee taxaw parce que boo dikkee li wër territoire jumaa ja côté boobu foo dugg rafet na parce que liggéey nañ ko mais boo jógee dugg côté yoonu daaru wala nga jëm ay Samla wala nga jëm côté Mbadianeen wala nga jëm côté dëkk bi. mais quartier périphérique daal li wër dëkk bi foofu nga bëgg a wax. yooyu fenn parce que tey marché Ocass bi tey bii ma nekk nii. marché bi ñu ngi koy bale. non may ma tuuti marché Ocass bi tëli Ndiobentaay bi continuer jëm route hôpital Ndamatou lu war a mat ñetti at tëli bi yàqoo ko ni mu yàqoo ba oto mënatu faa jaar. ci dëkk bu mel ne Touba. compétence su maire de tali bi moom. non waxuñu compétence su maire ak ñàkk doon compétence su maire. maire buñ ko falee mën na bañ a am. moyen bu mu defaree. mais mën na uti ay partenaire yu ko mën a jàppale ci lii parce que bañ nañ ko ba nee nañ maire Touba état lay àndal mais lu ko tee dem waxtaan ak état pour ñu mën a liggéey. est-ce que waxut ak ñoom nag. non du ma xam de man damay wax li ma xam ne man moom moo ne fàng
ma gis ko sama bët may ma ko. yaa ngi wax tali rek nga ñu wax nag ci loo xam da nga jàpp ne maire tali bu amul tali. loolu xanaa non tali bu amul jàpp ne jàmbaar la kon parce que tali rek nga fi jëm te du compétence. xam nga ci tali da nga ma laaj ma tàmbalee si tali. kon continuer da nga ma laaj ma tàmbalee si tali. gis nga Touba li mu manqué dafa bari li ci gën a garaaw mooy insécurité manqué na sécurité trop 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 sama classe gi nekk si dëkk bi jar sax amuñu ko ak i teggin parce que li tax mooy ab dëkk nan nga cay nekkee dëkk bi bu ñu ne laa xam nga dëkk bi gàddu cigarette nii di tox mégo amul gisoo ko mais garage boo dem nit ñi dama yàlla jéggal nañ ko wax am na ñoo xamante ne tox rek la ñuy def te pourtant nee nañ am nañ benn kuréel bu nekk ci dëkk bi bu tudd Safinatul Amaan lu leen tee di def civilu di dugg ci garage parce que nekkuñu ci nag. non wóoruma man li ma gis man am naa benn non déglu ma wax rek xam nga man ci dëkk bi laa dëkk sama njaboot dañ fi nekk njabootu keneen dañ fi nekk suñu sañoon dëkk bi du am du manque sécurité. non ñun assisté nañu ay mbir yoo xam ne maintes reprises Safinatul Amaan di jàpp ay nit ci yu mel noonu. waaw kon est-ce que du dañ ci néew doole quand même. xam nga même ba tey loolu mën nga ci seppi loxo mairie bi xanaa. xam nga man du ma seppi dara ci loxo mairie bi parce que mairie bi moom la ñu jox suñu gox pour mu war a taxaw askan bi lépp lu manqué muy poste de santé boo xamante ni. loolu liggéey nañ ci. ñu ne suñ koñ amul. am mooy seen koñ. ndaamaatu. mais poste de santé yi ci dëkk bi loolu mairie bi gis nañ sax non may ma xam nga dag maa laaj ma la sama koñ man amu ko. bi muy def orientation sama koñ amu ko am naa ci sañ-sañ te n'est-ce pas ci dëkk bi laa dëkk n'est-ce pas amu ko te amagul benn tiwo ndox buñ ma may ñoom buñ xëcc may ma ko wala ñu yóbbu ci non ndox même bu ko maawu raxmatin yoree mairie am na xoolal loolu laaj bañ a dégg nga yor ko du tee bu mairie soxlaa di ko waxtaan ak yow ngeen seet mu ngeen ànde liggéey loolu mën na am parce que man damay wax ne keroog jamono yi maa ngi ko wax maire Mbàkke bi nee naa leen waaw maa ngi naan leen waaw maire bi bu soxlawaatee dëkk bi nan lay defee waxtaan pour mën a jot ci dëkk bi. mairie ban la. mairie Mbàkke bi. lu tax. man dama gisul lu ñu fa def de. Mbaye Touba nga dëgg na yooyu doo bàyyi waa Mbàkke ñu tànn seen maire. man Mbàkke du ma fa jóg. Mbàkke du ma fa jóg samay bàjjan samay nijaay ak samay ñëpp nga Mbàkke. candidat la de. ah waaw candidat la waaye jàpp naa ne damaa jàpp ne day moom du am moom. est-ce que mairie Touba mënoo ko baal dara man damay jàpp ne askan bi xëy na ñu bëri dañu koy faral di dal ci kawam. mais dese nañ comprendre dëgg mairie Touba nu muy doxee moom ci ay kàddoom dafay wax ne dëkk bi léeg-léeg yenn liggéey sax mën na fi am te du ko yëg parce que sëriñ bi mooy dig la ñu def dara mën nañ ko sax bañ a yëgal. man Birane tamit loolu mën nañ ko baal man Birane Touba dafa nekk ci kilifteef ci benn kàddu boo xam ne man Birane man li ma gëm laay wax kenn ku nekk am nga sañ-sañu wax li nga gëm man Babacar Fall li ma gëm mooy sunu ma joxee dara ma di ko liggéey te bàyyiwuñ ko ci sama ay loxo man damay pare pour jël ko jébbal ko ki ma ko jox. mbay diggante sëriñ ak taalibe. non man dama ne la sëriñ ak taalibe la ca am mooy deel wax sëñ ba dëgg. dee ko wax dëgg parce que ab sëriñ wuroo ko wax lu du dëgg wuru laa jëfloo ba noppi fekk doo jëf la nga war a jëf te jàpp naa ne lu fi mën a am sëriñ si moom am na ñoo xam ne xaj nañ ñeneen ñi xaj na mën naa nekk waaye jàpp naa ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon wi de nekk kilifa yi lu dul dëkk bi gën rafet gënalu leen. dëkk bi rek la ñu bëgg mu rafet. comme boo doon joxe doo ko joxaat. man moom bu ma doon joxe moom du ma ko joxaat soo bëggee dégg dëgg te am naa ci lu ma ñaawlu ci liste conseil donte Touba sëriñ bi mooy joxe ndigal dëkk bi dafa am ay parti politique. dëkk bi sëriñ bi dafay tere politique. non may ma tuuti ñun ñëpp ay citoyen ñun ñëpp ay. sëriñ bi dafay tere non dama am politique sañ-sañum wax dara may ma. mais conseil yi dafa am lu ñu koy tànnee. non may ma tuuti ma wax. man am naa droit nag. wax li ma bëgg a wax waxtu bi la ci des bëriwul. dégg nga li ma bëgg a wax mooy parti politique ay taalibe lañ ñi nekk ci biir parti politique yi ay taalibe lañ dañuy taxawal benn liste conseil mu mel naka am na opposant yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi nekk ci ay parti politique mënoon nañu masla ak ñoom dugalal leen ay conseil ci biir liste bi parce que dara ñooru leen lu dul bokk ci ñuy combattre pour dëkk bi jag waaye su fekkente ne gis nañ ay boroomi gëm-gëm ñoo xamante ne nii tey du ñu ànd ci tirise du ñu ànd ci naafeq du ñu ànd ci dara dañuy xeex pour seen dëkk jëm kanam bul xool ñooñu ba ne doo leen dugal ci liste dugal leen ci liste bi pour ñu combattre parce que dëkk bi dafa war a weesu fi mu nekk parce que tappale yi bari na jalgati yi bari na lekk alalu askan bi bari na te du mujj fenn fii li fiy dugg ci doomu xaalis
suñ ko doon def ci dëkk bi weesu na fii. mbay gaay fay ñu nag. ban taxi mooy daw ci dëkk bi te fayut ban sareet mooy daw ci dëkk bi te fayut. dëkk bi du ay sareet ak i taxi rek. non may ma bari na yeneen am na yeneen fan biraan. xam nga ñun dañu interroger le maire. mais man maa nekk marché. dama ne dañu interroger le maire ci point bii ngay wax ba ñuy tëj parce que waxtu bi dam nañu dañu interroger le maire ci point bii nga wax mais moom dafay wax ci kanam ñëpp ne ñu war a fay fayuñu boo duggoon fii ci marché Ocass la majeure partie ci magasin yi fayuñu la ñu war a fay quand même. magasin yëpp bu fekkee ne magasin benn kilifa moom boo fayul moom mooy woote ne bu leen ko def dara la. chaque année patente magasin yi nekk marché yëpp dañ koy dagg ba ci yëpp ci Touba tout dañ koy dagg sama kanam. dégg nga bu dee da nga occupé territoire bi su neexut mairie ngay jóg te bu mairie ñëwee bu la fayee ko da nga fay parce que da nga jël sa kanti nga teg ko ci li nga xam ne man ak yow ñoo ko moom. dégg nga keneen amul sañ-sañu luye ko ku dul mairie. mbay waxtu bi moo ñu dab. waaw bëggoon nañu mu waxtaan bi gën a gudd nag. mais xam bi ñu tàmbalee parce que def nañu 1h30 minutes wala lu ko ëpp dañ lay bàyyi nga tàggoo wax naa li ci des ñu bàyyi ko ba beneen nga. non dafa gàtt. gàtt na trop. parce que moo ñu dab rek xam nga liggéey parce que am na yeneen yu ñu waroon a duggaat sax. liggéey bi noonu lay demee xëy na dinañ ci ñëw ci beneen waxtaan. am na yeneen yu ñu waroon a duggaat. dinañ ci ñëw ci beneen waxtaan parce que war nañoo dugg sax man ci sama liggéey bi may liggéey ci biir parti bi man sama côté sama base fan la fare. mbay parti bi du yow nag parti bi wax nañ ci taxaw Sénégal la loolu. mënuñu fi gën a di ko personnalisé da ngeen di gën a góorgóorlu rek ndax gis nañ ne ba tey posé gu leen dara. non yooyu say communication man nag sóoruma la woon fii yow li nga gis ci man ma di ko liggéey ak li ngay wax ni ba askan wi di ko dégg man mere naa la lool. non moo mere ñun nag yow xam nga ne man moom leer na la leew gis nga ma maa ngi liggéey sama liggéey mbooloo maa ngi ànd ak man à 100%. à part du yow rek mbay. xam nga mbooloo dama ne xam nga xam ne ñeneen ñi ñoo war a raw soo demee ak Ngiraaneen Moustapha Ndiaye la mu fay def nit mënu ko barke borom Touba bari na ñuy ngalalale bu wootee bi léegi li mbooloo mi ñëw kenn mënu laax nu mu toll man waxaale ma sama bopp Modou Kane moom gisoo ko keneen ak keneen Xaadim Mbeng Birane Fall Modou Kara Modou Kara man la Modou Kara ñi ngi asalem giñ naa ci sëñ Touba Mbàkke laax mbooloo ma ànd ak moom kenn mu laax nu toll xam nga ñun dañuy liggéey ñun dañuy liggéey danoo nekk ay parti yoo xamante ne nii moom wun wax dañuy dem ci askan wi damay def beneen émission xam naa ñu waxtaan taxawu Sénégal rek xam naa moo gën a yomb après da ngay tàmm non man damay def sëpp dafa am na may waajal bu ma koy def bu ko defee nga ñëw jàllee nga doon bu ko defee sénégalais yi xam ne ñun ñoo ngi liggéey caaxaanu waa jërëjëf sëñ Birane émission bi macha allah am na solo lool parce que waxtaan nañ ci lu bëree bëri nii la rek parce que yéen nit ñu bëgg réew mi ngeen nit ñu bëgg dëkk bi ngeen parce que it yéen a ngi dooleel doomu dëkk bi di leen jàppale pour seen kaddu di joti fu sori pour ñuy jotalewaale kaddu ñi nga xam ne seen kaddu nit ñi nga xam ne seen kaddu jëmul kaw pour ñoom itam ñu mën a jàllale seen ay message ba nit ñëpp dégg ko waaw ñuy jaajëfal nag xalifa général de Mouride Serigne Mouhamadou Mountakha bu ñëpp royee ji moom jàmm rek kay am si réew mi parce que nit ku bëgg jàmm la nit koo xam ne foo dara amee muy woo yónni fa aw nit pour ñu dox jàmm yàlla na ko jël alalam yàlla na ko jël léppam su Sénégal royee ci moom su président Macky Sall royee ci moom réew mi jàmm lay doon kilifa bu ñu la jiitalee da ngay mel ne Serigne Mountakha dégg nga ak kilifa diine yi nga xam ne dañoo jiite seen tariixa ci réew mi waaye ñu jiital la rek ngay fëgg sa dënn toujours Macky maa ngi lay jox benn message nga moytu loolu parce que réew mi sa réew la réew mi yow lañ jiital yaay président bi jërëjëf Mbaye Babacar Fall moo doonoon suñu gan tey ci émission Café Siwal ni ñu ko xamee ay bés bu jot ñuy indi gan di waxtaan ak moom lu itteel actualité ci réewam Sénégal tey nag politique lañu doon waxtaane seen parti boobu di taxawu Sénégal ak coalition Yewwi Askan Wi yi nga xam ne ci département bu Mbacké moom ci commission d'investiture bi la bokk waxtaan nañ ak moom ci ay points yu fasanti ko sant nañ ko gërëm ko moom nag suñu wëlëral ni mu ko waxee sànq daanaka liggéey bi bañ ci daree jëflante yàgg na suñu invitation tamit lu wisi bi yomb na trop daanaka bi ñu ko jotee rek dafa nangu rek ñëw ci suñu plateau waxtaan ak ñun lu itteel seen i mbir jamono ji lépp nag jëm ci élection locale yi nga xam ne moom lañ dëgmal ñaar fukki fan ak ñett ci weeru janvier bi nu jëm ñu sant gërëm nag toute l'équipe technique bi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey ba mu yemb waaye sant gërëm ñi nga xam ne topp seen télévision Siwal TV ni ñu ko waxee sànq à travers les réseaux sociaux ak lu jëm ci réseau câble bi nga xam ne mooy bi nekkee ci Touba foo mën a nekk dana ko mën a seetaan ci télévision bi tey nag ñuy souhaité benn heureux ménage suñu concert ci liggéey bi di Ndeye Awa Samb bu rajo UCAB FM suñu borom dogal na tey dañ ko doon fas soxna ñu koy ñaanal moom madame Guèye sëy bu barkeel lépp lu mu ci yéene rek mu am ko moom ak borom këram monsieur Guèye sant gërëm mboolem ñi nga xam ne ñooñu doon topp joxante ak yéen dig daje beneen ay bés incha allah ak beneen gan